Xalil ibnu Ahmad dafa wax lu am solo dafa wax ni ar rijaalu arbaatu nit ñi ñeent lañ ki ci njëkk mooy rajulun yadri wa yadri annahu yadri fa dalika aalimun fasalu nee na ki nga xam ne dafa xam ba pare xam ne moom ku xam la nee na kooku mooy borom xam-xam mooy ki nga xam ne am na xam-xam xam ne moom mii ku xam la kooku mooy borom xam-xam mu ne kon kooku ni leen di ko laaj seen mbir ji ku ñaareel sama ne wa rajulun yadri wala yadri annahu yadri fa dalika xaafilun fanabbihuhu ak ki nga xam ne moom xam na waaye xamul ne moom xam na kooku moom li war mooy ngeen ne ko moom kat ko xam la xamal leen ne ko ko xam la moom ko xam la bu ñetteel ci mooy wa rajulun laa yadri wa yadri annahu laa yadri fa dalika jaahilun fa allimuhu bu ñetteel ki mooy ki nga xam ne moom xamut waaye moom ci jëm boppam xam na ne xamut leen kooku moom dafa réer kon li war mooy ngeen xamal ku ñeenteel ki mu ne ku ñeenteel moom mu gën a yées mu ne wa rajulun laa yadri wala yadri annahu laa yadri fa dalika al a'maqu fajtanibuhu nee na maanaam ku ñeenteel ki mooy ki nga xam ne xamut waaye moom ci jëm boppam xamut ne xamut waaw maanaam koo xam ne xamut ba pare jàpp ne moom daa xam loolu la ko wax nee na kooku moom def la woon dañu koo tënk mooy ki nga xam ne moom xamut waaye jàpp na ne moom bu xam la te loolu moo bari lool ci jamono ji mooy koo xam ne xamut jàppe na boppam borom xam bu baax la fekk ne moom xamut waaye moom jëppam daa jàpp ne daa xam